ñi nga xam ne tey jii taxaw nañ ci place de l'Obélisque di jiital ci nuyoo bi le président de la coalition Yewwi Askan Wi di ci teg également les autres coalitions la coalition Wallu bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci xeex bi ñu war a xeex pour jëlee fi président Macky Sall ci élection législative yi mooy première manche bi war ko fee jëlee ci deuxième manche bi en 2024 ndaxte 2024 mënut a doon candidat fegal na te ku fegal da ngay jox sa wujju mu aaye. fukki weer ak juróom-benn moo fi dese président Macky Sall ci Sénégal wiir yi muy def yëpp du tax mu mën a nekk candidat 2024. 2024 incha allah su dee bëgg na jàmm sax duñ fa àgg parce que bu dee élection législative yii ñu jëm dafa bëgg a tere Yewwi Askan Wi mu bokk sur la liste nationale dañuy dox ci kaw président Macky Sall wan ko ni réew mi moomu ko donn ko ci ay maam donn ko ci ay mbokkam donn ko ci ay waajuram kon dañuy wax ni kenn mënu la tee Yewwi Askan Wi bokk ci élection législative képp ku bëgg a def loolu mooy da ngaa bëgg a yee fitna ci réew mi te bu fekkee président Macky Sall fukki weer ak juróom-benn yi ko dese dafa doyal da koo bëgg a maye su fekkee da koo bëgg a maye nañu ko wax ñu laaj ndigal ñu joxe ko ñu dox ci kaw régime loolu mooy dëgg kon su fekkente ni bëgg na jàmm su fekkente ni bëgg na jàmm fukki weer ak juróom-benn yi ko fi dese mu njiite ci dal ñu bàyyi ko mu àggale mandam na bàyyi Yewwi Askan Wi mu bokk ci élection législative tey jii may wax ak yéen ci la professeur Cheikh Omar Diagne nara fanaan 64e nuit au niveau de la prison ci jaay doole président Macky Sall libéré Cheikh Omar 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 merci maintenant may tëj di wax ni guleet li xew Sénégal nar fee xew ab élection législative boo xam ne partant yi dañ naan leen du ngeen dem waaye remplaçant yi ñoom ñooy dem wala ñu ne partant yi kese ñooy wala ñu ne remplaçant yi kese ñooy dem partant yi du ñu dem loolu président Macky Sall moo ko fa mos a def parce que dafa tiit xam na ni l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu daf ko nar a yóbbu ci cohabitation ñu jële fi assemblée nationale tappaleen bi loolu moo tax ñuy wax le ministre de l'intérieur ak ki nga xam ni ñi ñu tuddee ñoom les 7 sages ñoom ñoo nar a yee fitna ci Sénégal man nag damay wax Antoine Félix Diome Antoine ñàkk jom damay jël rek benn caricature boo xam sama rakk Abba Mbaye bu taxawu Sénégal moo ko def ndaxte Abba dañu moom Antoine Félix Diome sàppooti bu ñorul te sàppooti bu ñorul dañ koy rënk si saaku ceeb ba mu ñor ñoom nag au lieu ñu rënk ko ci saaku ceeb ñu bàyyi ko muy lambar ci dëkk bi ak di jaay doole te nëpp léegi nag comme nëpp na dañ koy jël sànni ca àll ba kon nag nañu Antoine Diome abal na dem fi may daaneel Cheikh Omar Diagne moom ma doon tudd sànq li tax ñu téye ko ci prison bi mooy ay góor jigéen ñoo toog ca France am ñu leen fi nekkal ci assemblée nationale bi bloqué la proposition de loi criminalisant l'homosexualité góor jigéen yi ni ko tëjal Cheikh Omar Diagne moom mu dem tëj ko moom président Macky Sall kon sénégalais yi comme assemblée nationale la ñu war a voté loi yi fa la ñu war a voté la loi criminalisant l'homosexualité kon képp ku voté liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi yaa ngi dooleel góor jigéen képp ku voté liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm yaa ngi dooleel góor jigéen kon nag ànd def wenn dag jëlee fi président Macky Sall la première marche mooy ñu réaliser un score inégalé ñu am une majorité à l'Assemblée nationale mu waajal nag moom deneen 2024 ñu tegaat réew mi ci yoon ku bëgg a jàng ku bëgg a lekk ku bëgg a faju ku bëgg a génn Sénégal nekk ci jàmm ndóol gi ñuy tiit ci àdduna bi daw bu ko defee ñu am ndam Sénégal nekk ci réew yi ñu gën a fonk ci àdduna bi maa ngi sant ñëpp